Ndakaaru ma ne la escroquerie ak faux et usage de faux la ñu ko daal di daanee tëj ko nag juróomi atu yàlla l'enquête ne bu doonu mandat de mënees naa wax ni Khalifa Babacar Sall man la quinquennat la am juróomi atu yàlla laa la wax ni Khalifa Sall dina ko nekk ci kaso gii ci coowal caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru moom enquête quotidien ne moom maire bu Dakar de man la juróomi atu kaso la ñu ko daal di daan waaye nag juróomi million ci koppari daal nañ ko koy amaan ni ki ndàmpaay nguurug Sénégal ni ki noonu ville bu Dakar dañ leen daal di débouté ci nag la ñu bëggoon nekk ay partie civile ñaari parti yëpp ne daañu def ab appel l'observateur ne ma ne la tribunal daal dafa condamné jëf du ñaaw muy ay sale besogne jëf yu ñaaw yoo yeete bon l'observateur ne moo tax juróomi atu kaso jàpp ñaar la ñu daan Khalifa Babacar Sall ki ñoñam juróomeel ci ay bien moom Khalifa Babacar Sall boo xam ne mën na sa ci teg loxo bien présent daal ñu ne daal dinañ koy jël moomeelug nation bi lay doon yéeni kaay bi ne Khalifa Sall day man la boo moytuwul dina nag ñàkkaay droit civique am maître Ousmane Seye avocat la cour di ko dëggal ci yéeni kaay bi ne bu dee Khalifa Babacar Sall ma ne la condamné nañ ko définitivement dina ñàkk ay droit civique ak politique am maanaam mënta wotee di ci réewum Sénégal te it mënta nekk candidat ci lu mënti doon ci ay élection ci réew mi Amadou Sène Niang di spécialiste ci wàllu décentralisation jàpp ne maire bu Ndakaar day ma nga jëm ci ab révocation waaye nag tant que nekkagul ci révocation googee moom Khalifa Babacar Sall mooy wéy di nekk maire bu Ndakaaru waaye Amadou Sène Niang di leeral ne amul benn possibilité ngir ab délégation spéciale taxaw kon ca maire bu Ndakaaru ma ne la mbir maa ngoog de Khalifa Babacar Sall juróomi atu kaso la ñu ko tëj l'enquête quotidienne moo tax it réaction yi man la bari na lool ci tëju Khalifa Babacar Sall yi maître Ciré Clédor Ly ne daañu dem nag fépp ngir nag défendre droit sénégalais yi maître Ousseynou Fall ne ma ne la nguur exécutif ñi ne ci kaw ñoo décidé nag ci liñ war a daan Khalifa Sallam déet ñoom ñoo décidé ci mbir mi maître Khoureyssi Ba ne présidentielle bi ñu jëm daal ma ne la am nañ ci ay résultat ba noppi ma ne la lu waay ji moom lay góob te askan wi yëpp ni ki démb yëngu nañ da ci àtteb Khalifa Babacar Sall mi askan wi yëpp xam nañ fi dëgg féete ma ne la setal nañu comptable public yi taxal nag ay nit yoo xam ne defuñu lenn Malick Gakou grand parti ne li intéressé Macky Sall ma ni la moom moo di ñi nga xam ne mën nañoo xëccoo ak moom fauteuil bi ci 2019 mu daal di leen tëj ci kaso bi maître Madické Niang waaye mënagul nekk tànk nag décision bi définitivul man ne Khalifa Babacar Sall mi mën na nekk candidat loolee la Moussa Taye daal di dëggal mu jàpp ni kon jamono jii de xët-xët sax amagul ndax nag fi mu toll nii ba tey mën nañu nekk ab candidat maître Boubacar Cissé di avocat bu nguuru Sénégal ne ma ni la décision de justice bii amul benn yoon boo xam ne nag bett nañu l'enquête ne ma ni la pro Khalifa Babacar Sall yi de ni ki démb amul lu nu yekkul Bamba Fall dañoo dal ci kaw maire bu Médina le quotidien ne Barthélémy Dias de ma nga ca garde à vue ci ay propos yoo xam ne dafa diis mu teg ko ci ndoddu magistrat yi l'observateur ne moom Barthélémy Dias kay dafa saaga magistrat yi ñu daal di koy jàpp l'enquête quotidien ne union des magistrats du Sénégal de rafetluwul benn yoon kaddu yu ñagas yoo xam ne teg nañ ko ci ndoddu magistrat yi nga xam ne ñoo yor yi dossier kon Khalifa ma nga ca kaso ci juróomi at Barthélémy Dias nekk ca garde à vue man ma ni leen yendu leen ak jàpp su ngeen bëggee teewluwaat li ci yëglekaay yi fenn rek ngeen koy kaax